waaye na nga def it ñi sellal ñëpp it di woy dëddu dëddu nag fi mu ne du ci col du ci yére du ci melo xol la xolo koy àtte fi mu ne nit bu solo di yére yi gën a rafet laaj ko lan la jublu ci col gi bu amoon wata ba gën a rafet laaj ko oto bii muy jëfandikoo lu mu doon kër noonu leneen ak leneen noonu bu ñàkkoon it ba adduna lépp mu la mën a amit te amu ko it loolee laaj ko ba xam lu tax jëfandikoo nit moom doo ko natt ci col doo ko natt ci ñàkk solo doo ko natt ci kër gu rafet doo ko natt ci wata bu rafet doo ko natt ci leneen ndax loolu lépp yàlla lu mu andi ci kaw suuf rek ngir nit la ngir nit jariñoo ko biir jariñoo ga nga koy jariñoo nag ci sa yéene ca loolu la ñuy àtte jëf ji la nga ci yéene innamal ahmal binniyaat wa innama li kulli imriin maa nawaa nit ki su fekkente ni kat lii ngay xéewlu wala li nga sol ak rii rek nga ci jublu ak gis leen ma ak wane sa bopp ak doy del nit ñi ak xeeb leen yaa ngi rëy te yaa ngi bëgg àdduna waaye su fekkente ni sant yàlla rek nga ci jublu loolee na ko yàlla bëggee ndax yàlla da koo def ngir jaam ñi sant rek te sant gi nga war koo tàmbalee ci sa bopp nag fii ne tey xëy giñ xëy rek yàlla may nu ak wér ak kattan ak tawféex lii nu yéene woon ko man koo teewee cant gi ci nekk rek am na fu mu tàmbali waaye amut fu mu yem gis nga xéewlu jot képp nga mën a raxasu mbaa nga mën a jël sa kudd képp am kattanu téye kudd gi nii tibb sex li ci di cant benn jàmm mënu koo joxe te nun duñ ko bàyyi sax suñu xel nag nga xéewlu ba sa xol sedd nga yóotu sam ndox naan muy ndox mu sedd doo ca booy tàmbali doone bismillah booy lekk doone alhamdulilah te yëgoo loolu da ngay defen lii lu normal la waaye bis bu la daana daloon loo xamante sa loxo bii doo ko mën a yëkkati mbaa sa tànk bii doo ko mën a yëkkati mbaa doo lekk dara bam saf la wala loo sex dañ la ko sexal da nga xamoon xéewal gi nga am waaye nit nag li gën a bare ci nun xéewal gi ñu am duñ ko xam ci lu dañ koo ñàkk robinet bi ci kër gi feeg yaa ngi ubbi robinet bi di xelli doo xam xéewalum ndox mukk ndax feeg robinet ngi xelli rek doo ko xam waaye boo dikkoon ca 3e étage wala 4e ndox amu fa nga war a wàcc ci escalier yi amu ascenseur yi wuuti ndox fu sori war koo yenu andi war a yéeg dem su boobaa da nga xam lan mooy ndox waaye ci jamono boobu doo ko mën a xam gis nga suñ bët yi ñu ŋàbb di xool ku ne di xool sa morom ak a neex waaye xamuñu ko di te yaa ngi xool sa morom mu neex xam ni kii daa sol lu weex kii daa sol lu ñuul kii daa takk ay weer kii lii kii daa ŋàbbu course mu neex lool te yow sa xel sax du ci dem ci sant ci yàlla may wax ngay déglu mu neex ah man de maa ngi dégg li muy wax nga am tawfeex yi man koo jàpp doo ci bàyyi sa xel nga ni bërit jóg bi neex ngay waaxoy dem yemoo ca nga tëb di daw bàyyi woo ci sa xel waaye ngi tëdd fa mu tëdd lu mu lekk dañ ko xool waaye ngi xëy gane àdduna indaaliwul ay gët boo nee ko weex du xam lan mooy weex ndax musta gis weex yow yàlla may la nga mën a ràññee lépp di gis li lay mën a jariñ di mën a gis li lay mën a lor sa xel du dem ci sant yàlla ci loolu lépp nga gis jëmm joo xamante ni tey fii ne mi ngi woon ak ñaari loxoom fii ne nit mën naa yore ñaari loxoom xëy yoratul benn loxo lay amee mbaa mu yor ñaari gëtam xëy yore benn bët mbaa duutul gisati mooy tax gépp xéewal gu yàlla defal ab jaam ba nay sant day tax suñ borom dooli xéewal sant day tax suñ borom sàmmal la xéewal nun ñëpp nañuy bokk di góorgóorlu ci loolu dëddu dafa am benn kilifa diine koo xam ne dafa yónni ab taalibeem da doon siyaare ji xaritam mu ne ko boo demee nuyul ma ko mu dem nuyu ko siyaare ko ba muy wàññeeku mu ne ko nee ko na génn sa sëriñ boobee nee ko na génn xelam mi ci àdduna te moo ne kii de mi ngi fekk ki mu doon siyaare si fi mu ko fekk daanaka ab sato la boo xam ne lépp am na fa kee moom ma nga ànd ak sëriñ ba nekk ca àll ba ca gott ba ndax fi ne nun ñii ñëpp kenn ko ci nekk léegi dafa am nu muy natte ab sëriñ de fii ne am na ko muuraay gii lay jàpp ab sëriñ muuraay gii du tus col gii du dara fi mu ne tey xam-xam bi nekk ci nit ki mën a defar nit lum sol mën na ko lum sol rek mën na ko caa def lu mu sol mën na ko caa yow mi xam-xam bi ne ci yow nga mën a dawal oto xam-xam bi fu mu ne ci yow ci mbubb laa koy natt wala ci lan laa koy natt professeur bi taxaw di jàngale xam-xam bi mu yore ci mbubb mi nga koy natt nun nag li ci gën a bari dañoo am suñ nattukaay bopp nga xam ne ku melut noonu sax dañuy defe ne yow doom sëriñ wala meloo neen déedéet sëriñ jikko la yoo xamante ni ku taxoo yow di ko mos di ko yëg di ko dund muy sa digganteeg sa borom
loolu yi dafay mat di bàyyi xel kilifa googee moom ma nga nit ki ca àll ma nga ca àll ba ne fa moo ne am na ku mën a yare lool te mi ngi ci biir taax yi am na ku ne ca àll ba te taxul mu mën a yare nit yi mën naa nekk ca àll ba mën a yare nit yi mën naa nekk ca taaxe te du tax mu mën a yare li ma wax léegi rek xam-xam bi yàlla di def ci nit nga mën koo jariña mboolem xeeti xam-xam yi ñu amee nun ñii ñëpp ku ci ne lam xam mi ngi ak moom te moo ne wuute nañ mbubb yuñ sol de waaye tëriwut ku ne la nga xam mi ngi ci yow mbubb moo man di sol boo doon soppaxandiku téeméeri mbubb it du tax xam-xam bee soppeeku noonu rek la mel sëriñ ba taalibe bi wàññi ko ndax li mu ko wax ci sëriñam jaaxal na ko mu dem mu ne ko ana kilifa ga mu ne ko ma nga fa de ma nga lay nuyoo ko siyaare mu ne ko mu gëstu ko gëstu loolu rek la wax mu ne ko déedéet waxu la dara mu ne ma kay am na lu ma wax de mu ne ko lu mu wax mu ne ma nee na nga génne sa xol bii sa xol bi nga def ci àdduna nga génne ko ci mu ne ko wax na dëgg de dëggu it dafa jafe fii na mag ñi loolu lañu rawee nun ñi mag ñi dañoo set li ñuy wax set bu ñu ne diw dafa set du ci col mais ci jikko la mooy koo xamante ni lim lay won mooy li ne ci moom nun ñi ñëpp ñu ci ëpp ci nit ñi léegi ci jamono bi ñaari xar kanam la ñu yore waaye mag ñi boo diggee ñu ne la mag ñi dañoo set ci jikko maanaam lu ne ci ñoom boo ko waxee rek dañ koy nangu ñoom xam ni loola mooy dogalub suñu borom ci ñoom ñàkk ko nangu du teel yàlla def am di mu ne ko wax na dëgg de moom de yàlla da koo jox adduna ci ay loxoom mu ne ci ay loxoom waaye néewut ci xolam man mu xañ ma ko ci samay loxo def ko ci sama xol loolu dëddu kon kii xool ne kii dafa dëddu adduna ak kii daa bëgg adduna loolu jaam bi mënu koo àtte ci ki nga xamante ni day xool nii rek ki ko mën a àtte mooy ki nga ko bëgg a askanale ki nga naan diw mii daa dëddu kooku moom képp ko ca mën a moom moo ca mën a àtte boppam kii nga naan kii dafa bëgg adduna it moom dong moo ca mën a àtte boppam gannaaw yàlla ndax moom la muy jëf moo xam lu muy sol la wala lu muy jëfandikoo la moo xam lan la ci jublu kee tamit la muy def nga defee ni dafa dëddu it moo xam lan la ciy jublu ndax nit am na meloo mën na koo mel te la mu ciy jublu mooy rëbb adduna amagu ko bëgg na ko te mi ngi koy rëbb ndax nit bala ngaa xam ne kii dëddu na adduna da ngay bàyyi ba mu am ko fii ne ki bëgg daraja da ngay bàyyi ba mu am daraja